الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. alxames fukki fan ak ñaar ci weeru août atum 2022 ci la délégation bu grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëw fii ci Xelkom ci daara Jazbul Xuluub daal di seet si Serigne Cheikh Salihu ngir daal di koy yëgal liggéey bi fi mu toll. waa grand prix bi nag bu ñu yegsee ci njiital Serigne Jili Abdou Khadir Niang Serigne Khady Jaxate Serigne Fallou Seck ak Serigne Abdou Karim Niang bi ñu ñëwee nag daal dinañuy leeral Serigne bi liggéey bi fi ñu ko tàmbalee ak fi ñu yegsi ak li nekk ci seen kanam Serigne bi mu leen dégloo ba noppi nag daal di koy rafetlu bu baax a baax sant leen ci gërëm leen ci niki noonu tamit ñaanal leen xamal leen ni leen liggéey bi ngeen def liggéey bu Serigne Touba la waaye tamit ñëpp ñoo ko ànd bokk ko xamal na leen tamit ni leen na ngeen xam ni lépp lu ngeen ci nekk rek na seen xol sedd seen xel dal te xam ni Serigne Touba képp ku koy liggéeyal loo ci bëgg di nga ko am ci lu wér a wér. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.